dégg ak yi nu gis sëriñ bi kenn la maasam mas la am te du am moo jiitu sang ya sëriñ daam ginnaaw bi ñuy jàllale nodd gi ba noppi xam naa li ci des ci ay simili ñu ñëw mottali ko rek ci seen émission bu mag bi asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum waaw mu mel ne tàbbi woon na waaye génnaat na ñu ngi ziar bu baax a baax nag Baye Saliou Diagne ñu ngi koy ziar bu baax Roqee Jéey fële ca diwaanu Amérique moom itam ñu ngi koy ziar bu baax a baax di ziar soxna Astuka taalibe Cheikh Issa Dieng borom Jenneeg la gën maa ngi lay ziar bu baax a baax di la ñaanal suñu borom defal tawfiix bu yaatoo yaatoo di ziar bu baax Ablaye Mbow foofu ci diwaanu Gabon moom itam ñu ngi koy ziar sëñ Cheikh Fall Amdi Yacine Fall Yaram maa ngi lay ziar baax a baax te di la bëggee mi ngi noonu 88 628 19 07 mooy bu mu jokkoo gi ngeen mën a jaar ba agsi ci biir émission bi seen émission sama gént gi ngeen ci ànd ak Serigne Cheikh Ndiaye xasida mu di leen ko faram fàcceel di ziar bu baax a baax nag Serigne Khadim Diagne ñu ngi koy ziar te di ko bëggee bu baax a baax ñaan suñu borom defal ko tawfeex gu asalaamaaleykum waaleykum salaam wa rahmatullah waaw sëñ Ndiaye xasaay waaw ku baax ki ziar ñu ngi lay ziar baax a baax delloo naa la ko lu bëree bëri waaw maa dellu si waat waaw waaw jamono yi passé dama géntoon waaw sëñ Muntaxa waaw dama ko gént mu nekk comme kër Baye Fall ñii mel noonu dama ko gis mu toog ci benn néegu ñax nii daal may woo ma ñëw waaye bu ma ñëwee naa dana ma xaar ma ñëw daal di yéeg escalier dem ba wàcce si mel na lu mel ni toolu dugub daa fay dem jël fa mooy yooyu di ànd ak dugub bi waaw gub voilà gub yooyu waaw da cee dagg lu bari nag bu mu dikkee nag léegi dana ma lii da nga koy def njëgën naa nga di ko njëgënoo waaw loolu daal laa gën loolu de baatin la moom waaw loolu de moom da nga wut turu yàlla te ku ko xam jox la ko waaw mu mel ne rëcc na waaye nag loolu dañ koy xamal rek na wut turu yàlla te wut ko ci nitu yàlla te di ko doxal sunu borom dina ko defal teraangay àdduna ak teraangay àllaaxira bu ko saxalee incha allah rabbi Malick Lo bu Hizbut Tarqiyyah maa ngi koy ziar baax maam Cheikh Sey Mbaye Hizbut Tarqiyyah Mouhamadou Bamba Sarr ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar di leen bëggee di leen ñaanal sunu borom defal leen tawféex bu yaatoo yaatoo bi hurmati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi ziar bu baax nag képp koo xam ne nii rek waxtu wi nu toll tembe yaa ngi nuy teewlu fàttewunu kenn ñi ngi ziar ñëpp di ñaanal ñëpp sutura su ànd ak mucc ak xéewal gu yaatoo yaatoo bi hurmati nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam ñu ziar bu baax a baax nag sëriñ Moustapha Dia ñu ngi koy ziar sëriñ Gueye Mourid Sadikh ñu ngi koy ziar bu baax a baax keroog Cheikh Bara Ndiaye mi ngi may romb di campagne ma koy tàllal loxo mu naa ma ana sëriñ Gueye ma ne ko sëriñ ma nga fa Cheikh Bara moom daa bari solo yal na ko yàlla sàmm te barkeel ko ñu ngi romb Pikine di campagne noonu ma koy tàllal loxo di ko ziar mu naa ma ana sëriñ Gueye ma ne ko sëriñ ma nga fay baax rek waaw yal na yàlla defal ko tawfiix Cheikh Bara yal na ko yàlla yóbbu assemblée itam waaw yal na ko yàlla yóbbu assemblée itam dañ ko ñaanal baax moom doomu daara la moom ñun faraluñ kenn waaye suñu mbokki donga yi lañ faral waaw incha allah sañ nañ ko waaw kay bisimilah kon nag xam naa ne sëñ Moustapha Dia ak Serigne Gueye Mourid Sadikh ñi ngi noonu nekk ca kaw di jël émission bi di ko jàllale waale ba nga xam ne ñi teewlu ci rajo bi dinañ koy mën di teewlu Serigne moom da di nit ku baax ku yaatu koo xam ne nii boo jaxasoowut ak moom doo ko xam ni ngeen koy gis mu mel ci télé bi rek noonu la ko yàlla bindee noonu la mel yal na ko yàlla defal tawfiix ziar Serigne Jili Abdou Khadir Samb Serigne Abdourahmane Ndaw di sunu magum dong nekk foofu ci Kër Mbay Fall ñu ngi koy ziar bu baax di ziar Serigne Khadim Ndiaye Kayar di sama Serigne maa ngi koy ziar di ko béggee soxna maam Jaara Cissé maa ngi koy ziar moom itam asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum allo waaw waaw bismillah waaw bismillah waaw Lamp Fall la waaw mu mel ne xam naa ne
ñoom dañuy faral di yokk seen télé yi moo tax pour ngay dégganteeg ñoom day dal di jafe lool. maa ngi ziar bu baax Baye Samba Diallo di sunu mbokkum taalibe ak sunu yaay Kana Cuun soxna Xadi Boy ñi ngi leen di ziar di leen ñaan sunu borom defal leen tawfiq gu yaatoo yaatu bi hurmati nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. ñu ngi waaw bismillah waaw waaw da ngay wàññi télé bi wàññil télé bi nga dendal. waaw bismillah. mel na ni day xam naa ne waaw bismillah waaye dafa mel ne daal dafa am kuy dugg te du wàññi téléem wala ñuy dugg te duñ wàññi seen télé bu ko defee nag boobu pour ñu dégganteeg ñoom luy xaw a jafale da ngay dugg sa crédit di dem te daanaka duñ la dégg moo tax ku ci dugg rek jar na sax bu dee yàgg ay nit ay seetaanandoo nga jóg déplacé wu bàyyi leen fa ñuy seetaane ndax ñu mën a dégganteeg yow ndax buñ sañoon ku ñàkk sa crédit ba dugg nag dinañ dégganteeg yow mën laa leeralal waaye xam nga dégg ni léeg-léeg bu normalut pour ñu leeralal kenn day xaw a jafe. ñu ngi ziar bu baax nag sunu goro Baye Ablaye Fall soxna Anta Ndaw foofu ci diwaanu Thiès ñu ngi ziar Baye Cheikh Fall. allo salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. sëñ Cheikh na ngeen def waay. ñi ngi sant yàlla bu baax. maa ngi leen si jàmm. waaw alhamdulilah. dama amoon ñaari gént waay. waaw bismillah. waaw benn bu njëkk bi. dama gént di rey ay janax yu bari. waaw bi ma reyee janax yi nag. ma jàppaat ay picc encore tamit ñaari picc ma rey benn bi jox sama rakk bu góor mu rey beneen bi. ma wëlbatikuwaat encore di witt ay mango loolu daal mooy gént bu njëkk. waaw maanaam rey gi jinax yi nag baax na ndax jinax yi guddi ci gént ak yàqule la ay jafe-jafe la waaye comme gént nga di leen rey nag alhamdulilah ndax gis nga jafe-jafe yi boo tàqalikook ñoom rek xiiwal moo ciy topp te mooy mango yooyu ngeen di wat. waaw baax na lool. incha allahu rabbi. waaw ñaareelu gént bi. waaw. dama gént dugg ci jàkk ji di julli. bi may dugg nag ci mbooloo may dem yootu sàpp bu njëkk ba. waaw. ñu daal di may téye ne ma ci sàpp ñaareel bi laay mën a yem. d'accord ma julli ci sàpp ñaareel ba noppi après ma sëlmal. waaw alhamdulilah julli nga ci ba sëlmal. ma ne julli nga ba sëlmal. waaw loolu kay baax na lool sax ndax fi mu toll nii dafay am loo xam ne nii bul ko di jéem a yenu ndax boo ko jéemee yenu rek waaw mën nga yenu say soxla waaye yen waaleel nit soxlaam boo ko def di nga bari jafe-jafe mu mel ne coupé na waaye loolu li tax ñu xëcc ko mu yem ci ñaareelu sàppe bi bañ a dem ca sàppe ba ca kanam dañ koy wattandikuloo di yenu soxlas jàmbur ndax sàppe bee comme waru ci woon a taxaw bëgg caa dem mu waral ñu ñoddi ko mu delsi fii loolu bu muy yenn soxlas jàmbur ndax bu yenn soxlas jàmbur dina ci ami problème boo xam ne ka mu yenn soxlaam dina mucc moom mu des ci problème bi incha allahu rabbi mi ngi mel nit kuy histoire nga ñëw au lieu que nga àtte nga ne kii laa xam rek bëgg a jël histoire ba jafe-jafe sa kaw lay teere boo moytuwul loolu na nga ko wattandiku gént julli ba sëlmal nag baax na lool ndax mébét mu àgg lay tegtale incha allahu rabbi 88 628 19 07 ziar baax Omar Fall foofu ci diwaanu Thiès Ndey Fall fële ca diwaanu Tiwaawoon Maam Jaara Fall Soxna Fall Ndey Fatma Fall ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar di leen bégee di leen ñaanal sunu borom defal leen tawfiix ak sutura ak mucc ak xéewal gu yaatoo yaatoo ci darajay Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ziar baax sunu rakk soxna Zeynabu Njaay nekk fii ci Tali Karo Sam-Sam ak njaboot gi yëpp rek ñu ngi leen di ziar merab sa jaañ sunu mag nekk fii ci ginnaaw raay ndey ñi nga ami kolle ñi nga ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar Pape Fara Balaay sa Omar asalaamaaleykum wa rahmatullah. allo salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. ñu ngi lay ziar sëñ bi. delloo nañ la ziar bu baax ku baax. na koy tey ak jàmm. ñi ngi sant bu baax alhamdulilah. alhamdulilah man dama amoon génn gént. waaw bismillah. dama génn daal sama yaay nag dafa génn àdduna. dama génn sama tubéewu njiit lay bi. waaw. te def ay turu ma di ko gas. te dama ko bëgg a suul ba taxawee mu ne ma loo bëgg a def nii ma ne ko tubéy ji de dafa am ay turu dama ko bëgg a gas. après mu gas. ma suul ko ma def ko ci dal di ko suul moom moo gas nag. moom sa yaay moo gas. moo gas waaw ma def ci tubéy bi. dal di ko suul. après ci laa yow beneen bi nag fi ma nee di liggéey. waaw da nga ko tuddee doom moom sa yaay. waaw.
waaw waaw loolu lañ lay won rek doom jooju na nga ko wutal muslaay lu ko mooy day bari ay jafe-jafe waaw doom ji na nga ko wutal ay muslaay fi may liggéey dama ab tool la daal dafa am ay fruits yu nekk yooyu mais dama génn ñëw fekk fii ay nag yu ne ci biir ay nag ñaari nag la daal ak benn giléem léegi nag ma ne ki ma dëkkat moom nag yi ma dem ci moom di ko wax maa ko fekk mu tëdd nag waaye tontuwuma waaw baax na de ay nag ak giléem nga gis leen ci tool booba tool bu bari teraanga la boo ca góorgóorloo suñ borom dina la ca may xéewal gu yaatu ci boobu tool incha allah waa kay baax na jaajëf 88 628 19 07 mooy buumu jokkoo mën a jaar baax si émission bi di ziar baax a baax nag soxna Ndey Njaay nekk fële ca diwaanu ca wetu Tëngéej maa ngi fàtte waaye xam naa xel mi dina dikkaat Mbay Babacar maa ngi koy ziar bu baax a baax Pape Bouna ñoom ñëpp bàyyiwuñu kenn ñu ngi leen di ziar di leen bëggee Mbambilor laa bëgg a wax ca diwaanu Mbambilor. asalaamaaleykum waaleykum salaam wa rahmatullah. waaw sëñ bi maa ngi lay ziar. delloo naa la ziar bu baax alhamdulilah. waaw dama géntoon. ma ànd ak sama ñeenti doom. waaw. bi ma ànd ak sama ñeenti doom yi après ma gis benn mini car buy romb. waaw. ma ne emprunté bi yow fan nga jëm mu ne ma jàmm gën laa jëm ma ne ko kon de suma koñ la. ci laa ko ne kon yóbbaale ma. waaw après sama ñetti doom yi. ñoom dugg nañ. sama benn doom bi ma xam ne moom laa mujjee feral. ma téye si loxo bi ne ko jógal ñu dem mu bañ. ma diri ko ba sonn mu bañ par oto ba daal di départ. bàyyi la fa yow. waaw bàyyi ma fa après ma naan kaan yow bi ma tardé rek yaa ma tardé. maanaam daal di yóbbu ñaari xale. daal di yóbbu ñett ñu la yóbbu. ñett ñi waaw incha allah man ma def ak doom bi nga xam ne moom laa mujjee feral noonu. góor la wala jigéen la ñu mujjee dox bi ñu doxee. doom ñu dugg si oto man maa leen jiitu daal. man maa leen njëkk ñëw ci kër gi. yow mi duggul oto. yaa leen duggul oto ba ma dox man maa leen njëkk ñëw ci kër gi. waaw xam nga loolu lu ko waral. waaw gis nga doom ji des ak yow. mooy doon doom ji lay gën a déggal waaye itam mooy doon ki gën a réussir ci àddunaam. mooy doon ki lay gën a déggal waaye mooy ki gën a tekki ci àddunaam itam. xam nga li ma wax. waaw da ngay coupé nga déglu ma ci rajo télé bi ci rajo bi télé bi. waaw kay. léegi doom ji nga xam ne dafa dëgër bopp nanguwut a tàqali ko moom ba moom la mujj àndal dox mooy doom ji koy gën a déggal ci ay doomam waaye itam moo ci gën a réussir ci àddunaam ndax gis nga ñee la ñuy dugg oto teewut moom mi ànd ak moom dox moo leen jiitu ca kër ga tegtalewut ne nag ñee duñ la déggal waaye yàlla dafay dogal daal moom mu doon ki la ciy gën a déggal te itam mooy ki ciy ëpp teraanga bu soobee yàlla incha allah rabbi mi ngi noonu 88 628 19 07 mooy buumu jokkoo ngeen mën a jaar baak ci biir émission bi asalaamaaleykum wa rahmatullah waaw kooku dem na ñu xaaraat ko mu ñëw Mamour Ndiaye di sunu mag nekk fële ca diwaanu Sédhiou ñu ngi koy ziar ayo Saña soxnaam sunu yaay Ami Ndiaye maa ngi koy ziar bu baax a baax Baye Ousmane Ndiaye Malick Ndiaye Bousso Bali Ndeela Ndiaye ak sama soxna yooyu Amina ak Fat Kinde maa ngi leen di ziar bu baax di leen ñaar yàlla def leen mag te barkeel leen ci darajay Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi noonu 88 628 19 07 mooy buumu jokkoo gi ngeen mën a jaar ba ak ci biir émission bi seen émission sama gént gi ngeen ci ànd ak Serigne Cheikh Ndiaye Xasida mu di leen ko faram fàcceel fii ci télévision Lamp Fall mooy am dibéer bu nekk 15h ba jàpp 15h30 ba jàpp 17h incha allahu rabbi ku am gént te xamoo lu muy tekki boo ci wootee ñu leeralal la ko ci kàttanu borom bi ak mbaaxam ñu ngi ziar baax Ousseynou Sylla nekk fële ca ngay tuubee ca diwaanu Ndar ca booru Gandon ngay tuubee ñu ngi koy ziar baax Ousseynou Sylla di sunu mbokkum donga ñuy ziar baax nag sunu mag Fat Ndiaye fee ca diwaanu Bambey ak maam Diarra Ngom di sunu jarbaat Pam Modou Mbaye soxna Fat Sall cuuna di sunu yaay moom itam di ziar bu baax sunu himpaañ amilam di leen ñaanal sunu borom yàggal leen fi loolu ñu yàggunoo gunge sama tante Mbène Diagne nekk fii ci diwaanu Golf maa ngi koy ziar bu baax tante Mbène di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko defal ko tawféex gu yaatoo yaatu
ci daraje Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. di ziar rek Mariam Ndiaye moom it di sunu mag ñu ngi koy ziar te di ko béggee bu baax a baax 88 628 19 07 mooy bu mu jokkoo ak ngeen mën a jaar baag si ci biir émission bi seen émission sama gént ngeen ci ànd ak Serigne Cheikh Ndiaye xasida mu di leen ko faram fàcceel soxna Fat Gisee maa ngi koy ziar bu baax sunu jarbaat Yaman Seck soxna Khady Seck soxna Seck ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar rek sunu magum taalibe boobu di Serigne Abdoulaye Seck xasaayit ñu ngi koy ziar te di ko béggee bu baax a baax Serigne Abdoulaye Dieng maa ngi koy ziar bu baax a baax soxna nen Fatou Diaw fii ci diwaanu Fass Mbao Ibrahima Gaajo di chauffeur nekk fii ci diwaanu Pikine soxna Kanni Cissé ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar bàyyiwuñu kenn ñu ngi noonu 88 628 19 07 mooy bu mu jokkoo ngeen mën a jaar baax ci biir émission bi ñi ngi ziar nag ku ñu waroon a njëkkate xel di fatt muy Serigne Alioune Thioune kilifa ak barab bii nga xam ne fi la ñu nekk ñu ngi koy ziar di ko ñaan suñu borom may ko ndam ci liggéey bi soxna Fat Seck di leen ñaanal sutura su ànd ak mucc xéewal yu yaatoo yaatu yal nañu ko yàlla boole defal ci darajay Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi noonu 88 628 19 07 waaw noonu la ngay 88 628 19 07 ñu ziar bu baax nag sunu baay Abdoulaye Seck moom El Hadji Ibrahima Sakho ñu ngi koy ziar bu baax te di ko béggee di ko ñaanal sunu borom defal ko tawfiix ak sutura ak mucc xéewal Aliou Lo Café Touba maa ngi koy ziar bu baax fii ci Touba Sacré Cœur ñu ngi koy ziar te di ko béggee di ziar ñëpp rek bàyyiwuñu kenn kon xam naa ko tàbbi rek ñu jël ko sëñ Pape Ousmane incha allah rabbi bu ko defee mu laaj géntam ñu leeralal ko Ibrahima Jenn taalibe Serigne Mbacke Madina maa ngi koy ziar bu baax a baax moom itam te di ko béggee asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. waaw ku baax ki ziar naa la. yàlla na ko yàlla nangu bon yoon. mbaa yaa ngi am jàmm. suñu jàmm dugal naa léegi sax Madil sax dafa amoon sama benn doom daal bu ma gént. waaw di ko xool ni fekk muy dem ginnaaw kër daal toog. ma jekki gisatuma ko ma di ko laaj sama benn mag koo xamante bi ñoo bokk bàyyi mu ne ma mun ci kaw Dakar bi. waaw man maa ngi koy xool ci Dakar gi nag gisuma ko. gisoo ko waaw dafa doon koo xam ne waaw mu mel xam naa ne génn na waaye dafay doon koo xam ne nii Dakar googu taxawaayu kilifa gu mag lay taxawee waaye gént nag di dem ginnaaw kër dafay financé fenn xaalisam ci benn kilifa ngir bëgg ci moom dara waaye la mu bëgg ci moom yàlla mën na koo jàppandil bu doon koo xam ne dafa bëgg a tukki am ku muy jox xaalis ngir mu toppatoo ko na xam ne yàlla mën naa dogal loola dina jàppandi ndax le fait que yéeg na ñu ne la mi ngi ci Dakar gi te gisatoo ko dafay tegtale ne kooka ma ngi koy defal la mu bëgg bu doon nag dañ ne la mi ngi ci Dakar gi nga xool gis ko wala boog demut fenn bu boobaa nga xam ne la mu bëgg amagu ko mi ngi noonu loolu lay tegtale rek 88 628 19 07 mooy bu mu jokkoo ngeen mën a jaar baag ci biir émission bi asalaamaaleykum wa rahmatullah. allo. waaw bismillah. maa ngi laa fa. waaw. maa ngi direct. waaw ñu ngi sant bu baax. maa ngi direct de wala. waaw yaa ngi direct waaw. waaw man maa ngi kër dama jël. waaw bismillah. waaleykum salaam wa rahmatulah. bismillah da ngay déglu ci téléphone bi te bañ a déglu ci télé bi. waaw mu mel ne dem na ku dugg rek da nga ñuy déglu ci téléphone bi te bañ ñoo déglu ci télé bi ndax télé bi ak téléphone bi dañoo am ab diggante moo tax boo ñu ci dee déglu rek pour nga dégg ñu normal day daal di xaw a jafe ñu ngi ziar Serigne Moustapha Guèye Baye Fall Kawsara ñu ngi koy ziar bu baax a baax te di ko béggee di ko ñaanal suñu borom defal ko tawféex Serigne Yelli Diagne moom itam ñu ngi koy ziar bu baax a baax Serigne Omar Dieng borom xat fakka kabla maa ngi koy ziar bu baax a baax di leen béggee di leen ñaanal sutura su ànd ak mucc waaye xéewal yu yaatoo yaatu suñu borom boole nu ko defal bi himati rasulillahi 88 628 19 07 asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaw delloo naa la ziar bu baax. jaajëf tubaarkalla. man damaa géntoon ma bëgg laaj ñaari gént. waaw bismillah. benn bi damaa géntoon daal ànd ak nit. léegi bi may dem. waaw may dem ba mu yàgg na foofu gis fa lu ma ragal daal lu bizarre lu ma ragal. lu mel ne màggal. waaw maanaam lu bizarre lu ma ragal ay bayfaal ñaang daal la ma ragal leen daal ñaang lañ. léegi nag ma daal daw làqatu ci benn guy gu mag ci laa làqatu ci ginnaaw. ma ne leen damay dem ndax gënoon maa bëgg sëñ Fall ma jékki-jékki rek ndaw daal ma ne gënoon maa bëgg sëñ Fall damay dem gënoon maa bëgg sëñ Fall. ma daal làqatu ci ginnaaw guy gi.
waaw après ay xale daw di ma jege si ma daw ko génn nag di fi pour naan leen gën leen maa bëgg sëñ Fall gën leen maa bëgg sëñ Fall. ma ñëw ci fekk fa ay nit ñi bëgg lekk ceeb nag. waaw baax na de. waaw. baax na de dañ lay wax ne la foo fekk nit kuy def aw yiw. boo ko ca mënee jàppale na nga ko ca jàppale sàkkuwaale ci aw yiw. waaw xam nga léeg-léeg di nga fekk ay nit di def dara. nga gis ñuy def lu baax la ñuy def nga romb leen jàppoo ca ëllëg gi si biir suñ borom di leen fay ay yiw wa ñu doon def mooy li wolof di wax naan ma seetaan ma ñeetaan. foo fekk kuy def lu baax mi ngi mel ne nit kuy def ay jàng wala muy def dara jëlal sa tuut nga dugal ko ca sàkku ca ndimbalul yàlla mën na la caa defal tawfiq te loolu mën na laa jural fan wu gudd insha allahu rabbi. ci kàttan benn bi damay laaj encore benn bi damaa génn toog ci mbooloo am benn xaj bu ñëw toog sama wet après mel damay bëgg saw. dangaa. gént ci toog ci ay mbooloo. waaw. benn xaj ñëw ragaluma ko nag mu ngi ma romb maan borom xaj bi xaj bi mel ni ku may bëgg saw. waaw loolu de rab la baaxul. bu la sawoon nag moom du am. mais saw ma nag. waaw mais baaxul rab la baaxul. waaye comme sawu la rek alhamdulilah ndax bu la sawoon day tegtale feebar bu la rab di teg. incha allah rabbi waaye comme sawu la waaw yal nañu ko yàlla boole bi hurmati rasulillah jërëjëf yokkoon dem 88 628 19 07 ma ziar bu baax nag sama waa kër ajaratu Daara Fall sama ajaratu bi ajeegul bii nga pataax maa ngi koy ziar bu baax a baax di ziar bu baax itam Cheikh Ahmadou Bamba Ndiaye maam Cheikh Ibrahima Fall Ndiaye Baye Ousmane Ndiaye noorey nii ñoom ñëpp góor a jóob maa ngi koy ziar bu baax a baax di ziar soxna Koura Wan di waaju waaleykum salaam wa rahmatullah Ndiaye di ziar bu baax waaw delloo naa la ziar bu baax alhamdulilah mbaa yaa ngi am jàmm sant bu baax jaajëf maa géntoon nekk ci benn genre classe di jàng nii jigéen nag ñoo ci ëpp quoi. di jàng. waaw jàng waaw mais passé naa jàng quoi. waaw nga génn. waaw léegi mais ma bëgg a toog ci benn table pour suivre. am na ma bëgg a kii ci tableau bi mais am benn jigéen moo fël ne ma fii doog toog man la ku may siis di ma xatal. di ma xatal ci biir classe bi. waaw léegi nag après léegi ma ñëpp xam ne kii daf may xatal ci biir ba ma xataw gêné wu baax a baax mais après. ma xaw ko puus nii rek daal di toog nii ko continuer ni ma def quoi. après may xalaat ni kii moo naa ko dóor mu dee wala amoon naa possibilité maa ko doole fu waaye defuma ko. ma bàyyi moom muñ quoi bàyyi noonu mu sedd. waaw léegi beneen gént bi. waaw boobu nag bu njëkk bi noonu. waaw dafay tegtale ne jombut da ngay liggéeyee foo xam ne nii la ngay liggéey dafa am concurrence. waaw mel ne dagg la waaye jombut dafay liggéeyee foo xam ne la muy liggéey dafay am concurrence am lu mel ne xeetu xëccoo. bu ko defee nag na ko bàyyi xel bu baax a baax mu wut ci ay muslaay ndax lu ko mooy rek mën nañ koo yàqal liggéeyam bu doon kuy jaay mën nay doxle bu baax fekk ne dañ ko teg bët di ko fexee yàqal mun naa dem ba mystiquement ñu yàqal ko ci ba bu doon xëy di jaay fukki junni mën naa dem ba pour mu xëy jaay junni sax day jafe incha allah rabbi yàq gi nag mën na doon mystique waaye mën na doon itam cat rek incha allah rabbi bàyyi ko xel bu baax a baax mi ngi noonu 88 628 19 07 mooy bu mu jokkoo ak ngeen mën a jaar baax si biir émission bi ziar baax sunu mag Khady Ndiaye nekk fële ca diwaanu Cambérène ak Boussa Ndiaye di sunu mag moom itam nekk foofu ci diwaanu Cambérène di ziar Diakhou Ndiaye sunu jarbaat Ami Kolle Faye Moustapha Alaaji Fallou Cissé ñoom ñëpp rek bàyyiwuñu kenn ñu ngi leen di ziar di leen bégee di leen ñaanal asalaamaaleykum ziar baax Abou Seck di sunu jarbaat sunu mag soxna ma foofu ci diwaanu waaleykum salaam wa rahmatullah ñu ngi lay ziar di rafetlu émission bi jërëjëf suñu borom bàkkeel xam-xam amin bi jaahi rasulillah ñu waaw man dama gént gis sama benn wërale ak sama ñaari imam benn imam bi nag moo ma jàngal waaye ba mu leen ziaree saafarte leen ba pare léegi beneen imam bi ni ma war nga génn ñetti ginaar saraxe ko ñetti ginaar saraxe ko waaw baax na de loolu day maanaam jëmmi imam bi moom nga gis waaye taxawaayu sa rawxaan la sarax boobu nag lu baax ci yow la boo ko defee dina la jural yiwu yaatu bu doon looy xëcc mu xaw të ñëw xamal ne sarax bala la sa rawxaan di woon noonu bu dee kaaraange nga doon wut sarax bu moo nekk noonu mooy doon ñetti ginaar yooyu rek waaye nag jërta rey da nga koy saraxe waaw mu mel ne dem na waaye xam naa ne jot naa dégg li ma ko wax
ñetti ginaar yooyu daal na nga ko jënd nga saraxe ko waaye bul ko rey saraxe ko noonu incha allah rabbi boo ko defee dina la amal njariñ lool macha allah. soxna Fatma Gueye maa ngi koy ziar bu baax a baax di ko ñaanal sunu borom defal ko tawfiq ak sunu rakk jooju Babacar ñu ngi koy ziar bu baax a baax di leen ñaanal sunu borom defal leen tawfiq bu yaatoo yaatu bi hurmati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. 88 628 19 07 xam naa des na as ndiir rek ndax simili yi moom li ci des bareetul waaye bu ñaar tàbbee ba ñett rek ñu jël leen balaa ñuy tàggoo. asalaamaaleykum wa rahmatullah. asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. damaa amoon ko ma nekkaloon mu wàcc liggéey léegi nag damaa dem ba gis ko ci gént waaye jotuñu wax ma dëgg peut-être yow bu fekkee dégg nga ma maa ngi ko benn après nga tontu ma. noo ko gisee ci gént gi bi nga ko gisee. des na leeral de waaye bu ma waxoon nu mu ko gisee ci gént gi de ci laay gën a xam lu ma koy faram-fàcceel waaye waxuma nu mu ko gisee ci gént gi waaye nag en général koo nekkandooloon àdduna mu jiitu la bu lay faral di feeñu ci gént dee ko saraxeel te di ko dolli ñaan saraxeel ku woy dawlu nag bokk na ci li ci gën a baax di ko saraxeel ndox mu sedd ci waxtu naaj wu tàng jër nga seet ñu mar nga jox leen ñu naan te nga yéene ko yiw wa boo ko defee rek ci kàttanu yàlla ak mbaaxam sunu borom dina ko ca defal tawfiix gu yaatu waaye yow mi koy ñaanal itam suñu borom dina la defal fan wu gudd ci kàttanu sunu borom. 88 628 19 07 ñu ngi ziar baax nag Mbooja Ndiaye madame Seck ci diwaanu France ak borom këram Pape Lamine Seck ziar bu baax a baax nag Baye Serigne Seck foofu ci diwaanu Italie la maa ngi naan France Italie Baye Serigne Seck foofu ci diwaanu Italie moom it maa ngi koy ziar Soxna Ndiaye ak borom këram Modou Sène foofu ci Italie ak Ken Sène Sophie mama ñoom ñëpp rek yal na yàlla defal leen tawfiix ci darajay Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam Ndeye Marie Ndiaye madame Kese moom it maa ngi koy ziar nekk foofu ci diwaanu France ak borom këram Allé. maa ngi la dégg mais dama ko gént ma kii de kaa waajee man waa kii dafa nuyoo sama waaji mu daal di dafa toog nag. waaw man waa kii sama waaji jiw mu daal di ba ma ko ne jiw rek après ci laa nekk xeet yeewu nag mu toog nag. waaw dara yu mag a mag daal toog nag jàpp ñu tamburam. da nga ne kii du sama waa xam naa dama la mënta dégg nag moo tax. waaw da nga ne kii du sama waaji rek. waaw mu mel ne mooy comme li ma ko waxoon noonu rek dafa doon koo xam ne nii xam naa noonu mu ko waxee da di waayam te mu fàtte ko rek moo tax mu gisee ko noonu na koy fàttaliku te di ko ñaanal ci kàttanu sunu borom ak mbaaxam ndax en général wooy dawlu moom boo ko dee gis yenn gisin yooyu rek loolu lay tegtale incha allah rabbi bu fekkee sa nit la woon nga di ko gis yenn gis yu bari yi dafay tegtale rek dafa bëgg ku ko fàttaliku ci wàllu ñaan te di ko saraxeel li feeg yaa ngi koy defal yow itam njariñ lu yaatu la lay jural ndax fàttaliku ñu fi jógee dina waral doomu aadama bi di doon kuy gudd fan incha allah rabbi 88 628 19 07 mooy bu mu jokkoo gi ngeen mën a jaar ba agsi ci biir émission bi seen émission sama gént gi ngeen ci ànd ak seen Cheikh Ndiaye Xasida mu di leen ko faram fàcceel fii ci télévision Lamp Fall képp koo xam ne yàlla dafa dogal nga am gént te xamoo lu muy tekki boo ci agsee ñu leeralal la ko bu fekkente ne nii it nag émission bi jeex na dinañ joxe sunu numéro nga xam ne nii képp koo xam ne bëgg nga ku la leeralal ginnaaw émission bi da nga ñuy daal di jokk ci numéro boobu wooñu wala nga bàyyil ñu message WhatsApp muy bu ko defee dinañu la tontu xamal la sart yi nan lay demee wolof yi nag dañuy wax ne mag bu naan ndox mu tàng suukar saa ko waral kuy def dara ku nekk bëgg na ca dara ba émission bi jeexee ku bëgg ku la firil gént par téléphone am na ay sart waaye ku ci agsi rek dinañ la leeralal sart yi ci kàttanu sunu borom ak mbaaxam mi ngi noonu 88 628 19 07 mooy bu mu jokkoo ak ngeen mën a jaar ba agsi ci biir émission bi seen émission sama gént gi ngeen ci ànd ak Serigne Cheikh Ndiaye Xasida mu di leen ko faram fàcceel fii ci télévision Lamp Fall muy faral di am nag dibéer bu nekk 15h30 ba jàpp 17h incha allah rabbi képp koo xam ne nii tàbbi nga rek des na la jël leer la sa gént maa ngi ziar bu baax ma Yacine Gueye di commerçant nekk fële ca Guédiawaye marché Maam Jaara di ziar bu baax a baax nag ki nga xam ne moo di Maam Góor Fall nekk fii ci Thiaroye di ziar Mouhamadou Lamine Bara Sarr alquran di ziar bu baax a baax Serigne Modou Lam alquran ale Lam ñoom ñëpp rek ñi ngi leen di ziar di leen ñaanal sunu borom defal leen tawféex gu yaatu gu fawxa seen njortu ci darajay xayril xalqi sallallahu alayhi wa sallama mi ngi noonu waaw xam naa bismillah dugal mën nañoo am benn téléspectateur rek bu ko defee mu laaj géntam ñu leeralal ko te dal di tàggatoo incha allah rabbi bu fekkee am na ku nekk ci ligne bi nga jox ñu ko
waaw Ousmane incha allah 88 waaw 88 628 19 07 waaw comme de xam naa ne léeg-léeg nit mën naa dugg xaw a xaabaabal bu ko defee mën nañoo lekk feneen temps bu dul sunu temps kon nag xam naa ne des na sax ñetti simili waaye nag dañ ciy tàggatoo rek di ñaanal ñëpp jàmm ak sutura ak mucc ak xéwal di ziar sunu mag Ousmane Ndiaye fële ca ginnaaw raay ak Soxna Fama Gaajo soxnaam ñu ngi leen di ziar bu baax a baax di ziar tey ñaanal bu baax a baax nag sunu mag Moustapha Ndiaye sunu xalifa di ko ñaanal sunu borom may ko fan wu gudd te defal ko wér defal ko tawfiix gu yaatoo yaatu ci barkeb Cheikh Mortala Fall moom ci barkeb Cheikh Mortala Fall laa koy ñaanale di ñaanal bu baax a baax nag mère Ndeye Batoor Mbaye ak waa kër gi yëpp Sukay Ndiaye Ndeyanta Ndiaye Jéeme Ndiaye Mama Kumba Ndiaye Ayda Ndiaye ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar Fat Kiné Ndiaye madame Sène waaye noonu lañ ziare itam Ami Ndiaye ak tout tànk bi ñu ngi koy ziar di ko ñaanal yàlla def ko mag te barkeel ko di ziar bu baax a baax nag Binta Ndiaye Roqeya Gueye Abdoul Aziz Ndiaye Pa Ousmane Ndiaye Aline ñoom ñëpp rek ñi ngi leen di ziar di leen ñaanal sunu borom defal leen tawfiix gu yaatoo yaatu bi hurmati nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam di ñaan sunu borom defal nu jàmm sutura mucc xéewal talak fekkee ba dibéer ak jàmm incha allah rabbi xam naa nag ku ñu soxla ci ginnaaw émission bi nag fi nga nuy mën a jote moo di 77 625 16 38 77 625 16 38 mooy bu mu jokkoo ak ngeen mën a jaar ba jokkoo ak man ci ginnaaw émission bi incha allah rabbi ku ma woo jotoo ma itam nga bàyyil ma vocal rek dinañ ko teewlu tontu la ci kàttanu yàlla ak mbaaxam mi ngi noonu ñu jox leen dig daje ba dibéer ak jàmm Pa Ousmane Diop moo nekkoon ca wàllu son ba waaye Saddeex Diallo moo nekkoon ci caméra bi sëriñ Dame Thioune moom moo nekkoon ci wàllu xarale ga sëriñ Gueye Mourid Sadeex ak sëriñ Bàcc Ndiaye Xaasim Moustapha Dia ñoom ñoo féete woon ci wàllu rajo ba doon ko diviser ba ñi teewlu mën koo teewlu bu baax ñi ngi ñaanal ñëpp jàmm sutura mucc xéewal gu sax dak di dellu di ñaanal nag Cheikh Mouhamadul Muntaqa Mbacké di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko ak sëriñ Amdi Fall moom sëriñ Modou Mbenda Fall yal na yàlla yàggal leen te wéral leen ba yéene ji ñu am ci liggéeyal ko seen maam ya te mu liggéeyal leen mooy liggéeyal lislaam ñu àggale ko nam leen soobee ak mbooleem xulafaaw buy sol dàllam te lislaam tax ñi ngi lay ñaanal mi ngi noonu seen mbokk seen doom seen xarit seen taalibi sëriñ Cheikh Ndiaye Xasida wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamina wa salaatu wa salaamu ala rasulillahi sayyidil awalina wal axirina jërëjëfati sëriñ Touba jaarama maam Cheikh Ibrahima Fall jàngeen jëf ba dibéer ak jàmm incha allah kenn la ma semmas la am te du am moo jiitu sang ya defa dégg ak yi nu gis sëriñ bi kenn la ma semmas la am te du am